asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di sant yàlla bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne moom moo ñu dajale di bisu kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi waaye kenn ci njabootug Cheikh Mansour Diaw muy Serigne Sam Diaw ñu koy màggalal fii ci bustaan Diaw nee na mi ngi nuyu kilifa yi fi teew di ci jiital Serigne Modou Mbacké Diaw di kenn ci moom waaye di borom bés bi di nuyu mbokk yi mu àndal yëpp jóge Kaolack di leen jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu Baye Serigne Diaw Ndiaye ñuy bawoo Daaru Ndiaye ke Serigne Abdourahim moom itam di koo xamante ni ne lépp la ci kër gi ñu tuddee ko Baye Serigne Diaw Mansour di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp di teg nuyoo bi ci loxob Serigne Bassirou Diaw mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Sam Diaw waaye di nuyu Serigne Khadim Rakam ak mboolem njabootuk Serigne Sam Diaw gépp di rafetlu seenub taxawaay ak seen pasteef ak seenu doxin ci kër Cheikh Mansour Diaw Serigne bi wax ne day am mbégte lool ci jataay bi te amoon xemmemteefu teew fi bu baax a baax donte ab toogaayam munta yàgg moo tax mu ne nu mën di def rek dana ñëw ci barab bi nuyoo ak yéen xamal ne leen bis bii nga xam ne moom la ñuy def moog yéen a ko bokk ëppale wu leen ko ci ndax Serigne Sam waajuram la di koo xam ne it ku xam kër Cheikh Mansour Diaw da nga ko ràññee ci ak njàmbaaram ak pëstéefam ak ngërëmam ci njabootuk Serigne Touba gi muy ñaan sunu boroom taasuñ ci barkeem te yokk ay darajaam ak mboolem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi ak mag ña fa nekk nee na mi ngi rafetlu it jataay bi bu baax di ci soññ boppam di soññ mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la ko séqal waaye di feddliwaat seen diggante ak moom ci bokk gi ak yitte ji nga xam ne am ngeen ko ba fu mu woote ngeen wuy si ko waaye mu fas yéene yéen itam fu ngeen woote it mu wuy si leen loola it nee na mi ngi ciy soññ mboolem njaboot gi ñu benn la seen i jëmm te di diisoo mboolem lu kër yi woote lu waay jàpp nga bàyyi ko wuy ji te xam ne kër Cheikh Mansour Diaw ak sëñ Maloum Diaw genn kër la du ñaar nee na mi ngi ci soññ mboolem njaboot gi te di leen ci bàyyiloo xel fu ñu mën di nekk di leen wax ne yitteem jëpp mooy ñu bennoo ànd nekk benn na ko mag ña defee woon waaye it ni ko ñoom ñii defee muy sëñ Modou ak sëriñ Cheikh ak sëñ Bassirou toppante gu rafet gi nga xam toppante nañ ko ànd bu rafet bi nga ànd ak nga xam ne ànd nañ ko lépp ngir fedd li jëfi mag ña sëriñ Cheikh nee na mi ngi ci soññ mboolem njaboot gi bàyyiwul kenn fu njaboot gi nekk nee na mi ngi leen ci soññ di wax sëriñ Bassirou ne ko mboolem fu njabootu Cheikh Mansour Diaw ne ñi ngi bàyyi xel bis bi tey ànd koog yow moo tax joxoon na ndigal fédération bi nga xam ne ñoom ñoo lëkkale kër Cheikh Mansour Diaw ñu yónnee seen addiya ba andi naa ko ba jox la ko nee na moo taxin mu soññoon rakkam yi ne leen nañ jiitu si ànd ak yow ci liggéey bi loolee it la bëgg waxtu wu ne ñu di ko bàyyi xel kon Serigne Cheikh nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Serigne Modou Mbacké Diaw bu baax ci ab taxawaayam te ñaan sunu borom dolli ko yàggal te dolli ko kàttanal di ko ñaanal it mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp ak fuñ mën di nekk nee na ma nag naa sant naa gërëm lu ma gërëm doyut lu ma sant doyut ndax nee na bég na ci seenu doxin lool am na ci mbégte lool di ñaan suñu borom ci barkeb Baye Serigne Diaw Mansour barkeb Cheikh Mansour Diaw suñu borom yàggal leen te wéral leen te yàggal ñu seen ginnaaw di sant mboolem magi taalibe yi bàyyiwul kenn fuñ mën di nekk nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm la ma waxoon ci cant nag sama làmmiñ daa lottu ci tudd ko waaye luñ xalaat ci lu rafet rek sëriñ bi nee na jottali na ko seen i jëmm yi te di fas yéene ànd ak yéen liggéey bi ba faawu rek ci barkeb Baye Serigne Diaw Mansour barkeb Cheikh Mansour Diaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah li
بهم أفوه